kii ne dafay laaj maanaam ñaari bayt yi benn bi moo di zimaamul wara asri ladallahi fi yadi wa ma rumtuhu min malikin qaada bil anif li ci def qulubu man lam yuhibbuni ala wajalin wala yulaquuna ma ramu wala albaba ñuy wax Kab Fall moo ko bind astafsirukum an maana haazayni albaytayni xasab maclumatikum zimaamul wara asri ladallahi fi yadi Sëñ Tuubaa ko wax ci xasida gi wax midaadi mais nosub bindeef yépp mu ngi ci loxoom fa yàlla lépp lu mu sàkku ci boromam loola daal di wommatu ci ñor maanaam ci mat ci sotti nga xam ne dara desu ca amatul luñ cay sonne lépp dafa mën la waaw Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu dafa toll woon ci martaba boo xam ne fa toll alwara buñ ko waxee lu gën a bari ci jamono ci waxi arab mu ngi fi jublu doomu aadama yi waaye foofu mu tolloon di ko wax ak waraa ji mu wax du doomu aadama yi rek ndax picc sax balaa naaw tàgg ko wund sax balay rey janax tàgg ko ngelaw sax balay naaw tàgg ko lépp diiwaan ba nga xam ne fa la gaa ñu baax ñuy daje buñ fa toogee kenn ku raf ci lu dul ndigalam sax ragal nañu yàlla si rekki sa iman sa gëm nga dee ci texee bi lépp lu mu sàkku ci boromam mu loola dal di amit koo xam ne kii jaam ñi suñu borom bind yépp yow yaay bërëbu xoolinu yàlla ci kaw suuf yaay bërëbu yërmande yàlla ci kaw suuf lépp lu jaam di am mu jóge ci borom ci sa loxo lay jaar loo sàkku ci yàlla mu yomb la qulub man lam yuhibbuni ala wajalin wala yulaquuna ma ramu wala albaba nee na xol yi ñi nga xam ne soppuñu ko ci njàqare la ñuy dëkk ci njàqare la ñuy sàkku duñ daje mu mukk duñ jaar ca buntu ba it buntu bañ koy amee mukk ci àdduna waaw li tubaab di wax contexte bayt buñ ko nee coqet faw nga gis xasida ga maanaam mawdu ba taxoon mu jóg waaye fii ci bayt bi rek ci boppam li mu tekki am nañ ci ay shawahid yu doy nee na ba mu njëkkee gis lawhul mahfuz baat bi mu ci njëkk a jàng moo di shaqiya man lam yahwa képp ku la soppul texee dina la mu njëkk a gis ci lawhul mahfuz nee na wajhu allazi yuhibbuni yabyaddu yamujuhu su'ada tabyaddu képp koo xam ne sopp nga ma sa xar kanam day leer nañ keroog bis ba nga xamee ne way texe ñi rek la seen kanam di leer kon ku ko sopp texe ku ko soppul kon doo texe ci njàqare ngay dëkk ndax ko lépp loo am ci lu baax ci moom la jógee ci moom la jaar yàlla dina ko jox ci moom la ko jaarale te ci darajaam la ku ko soppul faw nga nekk ci texe nga nekk ci njàqare faw nga nekk ci texe bi almahabatu bi gannaaw moom dafa sopp sama borom ba suñu borom bi mu seetee xol yépp ak cofeelam ak cofeelu yonent bi ci xol Sëñ Tuubaa la gis mu ëppee ci ba tax mu tànn ko def ko muy xaadimul muxtaari nee ñu aljazaau min jinsil amal pay ci xeetu bor la ni nga xamee ne ku def bàkkaar boo xam ne dafay waral sa texee di sa pay ca ëllëg ca jahannama pay gu niroog bàkkaar booba lay doon wala gu safaanoo moom ngir naqaral la nit ku rëy neenu bu keroogee dañ koy def sànqleeñ nit ñi di ko dëggaate keroog bis penc ba ni nga xamee ne cëri doomu aadama yépp benn cër bu ci nekk dafa jàkkaarloo bunt ca safara nee ñu àjjana juróom-ñetti bunt la waaye safara juróom-ñaari bunt la moo maanaam dëppoog juróom-ñaari ndénkaan yi suñu borom dénk jaam mu di ay cëram Sëñ Tuubaa nee na wa kullu udwin qad asayta abada biha tadxulu baabaha gada ni nga xamee ne cër yi noonu la am sila bu dëgër maanaam relation maanaam daal ni mu jokkoo gu wér ak xol nga xam ne cër bu mu ci nga jaamoo ca yàlla xeetu jaam mu ngay jaamoo yàlla leer gu niroog moom noonu lay defee taas ci sa xol di ko setal
ba nga xam ne boo dëkkee jaamu yàlla ak def lu baax te raxuloo ci benn noonu lañ sefe di set ba muy sell naka noonu itam mooy yi gépp mooy ak xeet lëndëm ga muy dugal ci xolu nit ki. bu fekkee ne nit ki dafa dajale ay moyam ba mu àgg ci reynul qalbi li nga xam ne sopp koo koy texeel yàlla dafa koy bañ loo dootu ko bëgg mukk ci àdduna mooy qulubu man lam yuhibbuni ala wajhi koo xam ne boo ko soppee da ngay texe boo texee dee doo ko sopp mukk bi man moo tax mu ne bi man li xayri nafal man buusa wal balama nee na suñu borom dàq na képp koo xam ne aji texee di nga mujjëm feneen furul ci moom wala ilaquuna maaraamu walal baaba duñu dajeeg la ñu sopp la ñu sàkku ndax li ñuy sàkku mooy lu ko naqari wala lu ko lor wala lu ko wàññi wala lu mu bëggul te gannaaw kii seen kilifa raisul ashqiya kilifa way texee di ñëpp di iblis sëñ bi xeex na ak moom ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàggal ko ne ko tépp ci suuf ba mu tëdd ba naagu ci moom keneen ku ko gën a néew doole taxul ñuy wax ah Ndakaar dafa xaw a sori te mu guddi ñaari bayit yooyu mayam ci foofu daal bismillah bismillahir rahmanir rahim wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr